asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq ginnaaw bi ñu leen baalee àq ñaan yàlla mu dolli ñoo defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. ginnaaw bu loolu wéyee ñoo ngi leen di dénk li leen daan dénk te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña, mooy ñu góorgóorlu si ndigal yàlla yi te doolee wattandi ko ay tereem suñ kem kàttan. lépp luñ gis ni bëggug yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la ñu fexe ba nekk sa te bañ saa jóg te xam ne buñ ko defee lépp luñ bëgg danañ ko am te lépp luñ ragal daan sa mucc. di wattandi ko am fo ci mboolem suñ waxtu yëpp, di wattandi ko ay caaxaan ci mboolem suñ waxtu yëpp, di wattandi ko lépp lu amul njariñ te xam ni lu amul njariñ ku sa nekk rek sànq sa dund te boo liggéey yawmal xiyaamati wal xiyaasu billaahi mu jural la musiba moo xam ni bu amee fu muy tàmbalee du am fu muy yemi. saar woowu suñu borom wax doy na sëkk ab dénk ñëpp, doy na sëkk ab yóbbal ñëpp te mooy wal xasri inna al insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. suñu borom daa giññi mbooleem nit ñëpp ñu ngi ci biir ak perte. ba mu giññee ni nit ñëpp a ngi si perte nag koy jaaxle ku ne war ngaa jaaxle, waaye si yërmandeem mu am ñum si génnee. ñoo ñeemu sa génnee nag ni ñoo nekku sa pertaange googee ku si nekk rek ak seenub lim ñoom ñooñee lu néew néew rek ku si nekk war ngaa fexe ba bokk sa lim boobee te mooy illa allazina amano. ba mu des ñi nga xam ne dañu koo gëm nañ yàlla ba duñ ko booleeg lenn, gëm nañ téere yi ba luñ wax jàpp nañ ko dëggal nañ ko, gëm nañ yenente yi ba luñ leen jottali ñu ngi koy dëggal te di ko jàpp, gëm nañ faatu, gëm nañ bàmmeel ak la fay xew, gëm nañ dekki, gëm nañ nit àjjana, gëm nañ sawara, gëm nañ mboole mi nga xam ne yenente yi wax nañ nu ko te jaarale ko ci téere yi te ni ëllëg lay xew te teguñ sa seen bët. suñ borom ni ñooñee dugguñ sa perte ga, waaye seen ngëm googee yemun sa, waaye dañoo dëggale seen ngëm googee di jëf lu baax di wattandi ko ab safaan. illazina amanu wa amilu saalihaati mooy bu dee julli ñu ngi koy taxawee, su dee woor ñu ngi koy taxawee, su dee joxe seen alal ngir jëmmi yàlla ñu ngi koy taxawee. mboolem digal yàlla yi muy santaane yàlla yépp ñu nga say taxaw seen kemtulaay kàttan di ko diggale seen ngëm googee. xam nañ ni nag ku nekk si lu baax waaw akuk dëgg faaw muy sonn, moo tax fu ñu tasee ñuy dénkante gën a sax si seen dëgg googee tey dénkante it ak muñ ngir loolu yi mooy tax loolee ñu nekk ñu mën saa wéy. mu ni ñooñee rek ñoo génn si pertaanga googee. kon nag yàlla xamal na foofu ab jaam ni ko lu baax rek a fi nekk, waaye yàlla xamal na foofu ab jaam it ni ko lu bon rek a fi nekk. waxtu woo nekkee si lu baax génn nga si pertaanga gi dugg nga sa la gën, waaye nag si kaw nga sax sa lu baax loolee yemale ñëpp fekk la sa ak yemale ñëpp wan la sa ginnaaw. waxtu woo xamee nekk nga si safaan nag yaa ngi si biir pertaanga ga ak nooflaay boo man di am te nooflaay boobee balaa yàgg mu tàggu la ab coono topp sa wal xiyaasu billaahi. nit nag buñ koy wax nan bàyyi xel ni nitee tax. nite nag ku ko def la muy njëkk a def mooy xam boroomam, bu noppee mu xam boppam te xam ay moroomam. ginnaaw ba xamee boroomam mu jéem a xam la tax boroomam indi ko fi. la tax boroomam indi ko fi nag wax na ko te mooy mu jaamu ko bañ koo booleeg lenn. jaamu googee nag waxtu wala xasaayoo di ko jéem a def la sa toog mooy mu xami moroomam am fullay menn moroomam ba mu dox diggam ak loolee ko boroomam digal. ginnaaw ba it mu amaat fullay ni ak mooy yàllaa ngi fi te mooy ga boroomam da ko koo tere na am fayda it bu ko sa menn moroomam tàbbal, ndax mooy gu suñ borom tere teg na ak tëkku ca wet ga te tëkku googee mu sa teg am na kàttan ak man koo sottal. te waxtu woo xamee ni ñàkk na fulla ba moroomam tàbbal ko sa moy googee bu tëkku koy dal si kawam it du sa man lenn moom moroomam joojee. kon na góorgóorlu ci topp ko moom yàlla te bañ koo moy su bëggee mucc am jaami àdduna am jaami àllaaxira. tey wattandiku dama rus diw ba tax ma tàbbi si ak mooy yàlla, tey wattandiku dama ragal diw ba mu tee koo jaamu yàlla, ndax ragal ak yaakaar yàlla rek lees koy def. loolu waxe sëriñ bi la. kon nag ñoo ngi leen di dénk su ngeen delloo sa barab yeen jóge ñu góorgóorlu si jaamu yàlla te xam ni képp ku ko def di nga taseeg sa borom, képp ku ko defut it di nga taseeg sa borom. ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiku ak mooy yàlla te xam ni jigul kenn àdduna, jigul kenn barsàq, jigul kenn àllaaxira. te képp ku koy def it mujj ga ak réccu rek lay doon te réccu googee kat dul jariñ tey réccu dara. ñoo ngi leen di dénkaati su ngeen delloo ñu gën a farlu si liggéey, ndax liggéey moo ni sàmmal suñu ngor
te nit ki bu ngorom sàmmoo rek jaamu yàlla dal di koy mën a yomb waaye nag ku liggéeyut ba am lu muy sàmmee ngorom su bëggee jaamu yàlla it sooxe mën na saa bari loolu ñoo ngi leen di dénk suñ delloo dollee maandu ndax bari na ku tàbbi sawara ëllëg yowmal xiyaamati te dara tàbbalu ko fa lu may am ñàkk maandu mu ngi def lu yoonam néewul mu ngi wax lu yoonam néewul mu ngi yéene it lu mu warta yéene loolu nañ koy wattandiku kenn ku si nekk nañ ko yéene aw yiw nañ ko yéene suñu bopp te ñaanal ko te jéem koo def nag ñun ku ko def boobaa dinañ mucc ku ko deful dinañ mucc waaye yéene woo kenn lu baax maandu woo si mbirum kenn loo farlu si topp yàlla boo jàppee ni da ngay mucc yaa ngi nax sa bopp ñoo ngi leen wattandiku looy su ngeen delloo wax lu dëgg ndax képp kuy wax lu dëgg kat ak ku man di doon ak mujjam mën naa bañ a rafet te dina sonn fii si àdduna ba kenn dootu ko nawloo ñoo ngi leen di dénk it suñ delloo wattandiku ak rëy ndax képp koo xam ne yaa ngi rëy te mooy koo gis ak jàpp ni yaa ko gën ak koo man doon boo ko tuubul gaaw génn sa yow it sa mujj mën naa bañ a rafet te la nga bëgg te ëllëg it doo ko faral di am ñoo ngi leen wattandiku looy li tudde jëw lépp looy jëwi nit tam wër la boo ko seetoon sa bopp gis ko sa fexe mu set ci sa bopp mu gën ngay tudd loolu jàmbur loolee te du nga koy tudd day yokk say sikk waaye du ko wàññi mukk ñoo ngi leen di dénk it ñu wattandiku yàq ab diggante ñu koy wax an namimatu muy rambaaj képp koo xam ne day dox di yàq ab diggante rek suñu borom day mel ni nandal na ko tooke joo xam ne balaa tàggoog tooke joojee ab xolam dina dee ba dara si leeru yàlla dootu sa dugg te ku dem ba sa xol dara si leeru yàlla tàbbeetu si sag texee di mat na àdduna ak àllaaxira wal iyaasu billaahi ñoo ngi leen di dénk ak dëggu ñoo ngi leen di dénk ak maandu ñoo ngi leen di dénk am fulla ci lépp lu yàlla digle ba bu nu si kenn jëli ñoo ngi leen di dénk it am fayda ba bu nu kenn tàbbal si lépp lu yàlla tere ñoo ngi leen di dénk yi tamit ak laabirante képp kun gis muy def loo xam ne jàpp na ni lii waru koo def ñu laabiru ko suñ ko laabiree mën ko sa génne baax na suñ ko sa mënta génne nag ñu maandu sa te ñaanal ko yàlla aw yiw bu dee ab jullit la ñoo ngi leen di dénkaat leen baaxoo dénk fan toll te may jàng alquranul karim ci waxtu yépp te di ko settantal ak jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak di def salaatu ala nabi suñ kemtulaay kàttan ak di faral di def ay istixfaar suñ kemtulaay kàttan ndax yooyu yëpp ay saabu lañ yoo xam ne day fóot gàkk-gàkk yi nga xam ne danoo taxaw ñoom ndax àjjana kat na ngeen bàyyi xel ni lu bon du fa tàbbi mukk képp ko faatu yóbbaale benn gàkk-gàkk bala ngaa tàbbi àjjana donte danga fay tàbbi danoo fóot sa gàkk-gàkk boobee waaw sa jàng alxuraan nag ak di ñàng xasiida ak di def salaatu ala nabi ak di faral di def istixfaar te mooy tuub di dellu fi suñu borom yooyu yëpp day fóot suñuy gàkk-gàkk ba bu ñuy faatu mën na noonu di bañ a dese benn gàkk-gàkk te ko faatu desewut benn gàkk-gàkk rek la ko gënal rek lay fekki kon nag góorgóorlu si yooyu moo gën toog di waxi caaxaan wala di waxi neen wala di wax loo xam ne amul njariñ te du njariñ kenn yàlla ñu yàlla dolli dimbali yàlla dolli ñu def ay toog salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh